Ramadan is a sacred month. Donc cette expression signifie que le Ramadan est un mois sacré. Donc ci wolof weeru koor weer wu sell la. Worthy of religious worship, c'est-à-dire digne d'un culte religieux. moom mooy weer bi weer wu ñu sopp la nit ki di ci jaamu yàlla di def ay action yu baax. Highly valued and important, hautement valorisé et important, c'est-à-dire weer la boo xam ni dañ ko sopp loolu mu yëkkatiku loolu tedd am solo ci nit ki. Deserving great respect, qui mérite un grand respect, c'est-à-dire c'est un weer la boo xam ni dañ ko war a jox cër def jox ko worma di ci wax lu baax di ci def lu baax.